يسر لنا الغيث والارزاق خالصة وادم البرايا حميد الله. ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag fépp foo leen mën di nekk da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV bës cloche notification bi di aimer vidéo bi et puis di ko partager jërë ngeen jëf. mu ne waaye kooku le moom lum dawut xamut nabiyullaahi day la dawut waaye loo xam ne nit dana ko dof fi yàlla la dawut nabiyu Alaaji Omar Ndaw dana ko mu ne kooku le lum dawut fi yàlla amut lu may ab yonent ne kooku le xalifa bi yàlla la foo xam ne yàlla nekk na fa buur Alaaji Omar Ndaw nekk na fa xalifa bi yàlla te fu yàlla nekkut buur amut mu ne loolu moom benn sikk sàkk amut ko nekk na mu ne kooku le nekk na xalifa rasulullahi foo xam ne risalaam nga yàgg na fa Alaaji Omar Ndaw nekk na fa xalifaam mu ne waaye li gën a yaa yàlla fu mu nekkul rabbu xamut foo xam ne yàlla nekk na fa rabbu de borom Alaaji Omar Ndaw nekk na fa xalifaam mu ne foo xam ne yàlla nekkul borom foofu loolu amut te fu yàlla nekk borom Alaaji Omar Ndaw nekk na fa xalifaam yàlla mu ne loolu moom amut ci sikki saaka de nee na amut ci sikki saaka de mu ne teyit ñun la yàlla dajaleeg moom ne nit nag du dema dem lam xame woon lépp mu bëgg ko yóbbaale mu ne loolu du daa am de bëgg li nga xame woon lépp yóbbu ne loolu du daa am de mu ne nam meloon gis ko mel loolu du yomb de mu ne loolu du yomb de koo xam ne toog nga ci kaw suuf ne foo xam ne yàlla nekk na fa rabbu de borom man nekk naa fa xalifaam mu ne loolu le ku ko ñëwee wax fi mu ne bëriwut de mu ne xam na nag mu ne loolu le du ñàkk mukk xat na du féex mukk xaalam bi yëpp foo xam ne xaalam a ngi fa ak ni xawaalim yi bëree te xalifa bi yàlla newut fa bañ bindee Adama ba bañoo wal buftu mu ne loolu du fi ñàkk de يسر لنا الغيث والارزاق خالصة وادم البرايا حميد الله. ngir ngeen mën di jot suñu vidéo nag fépp foo leen mën di nekk da ngeen a abonné fii ci Sope Farokh TV bës cloche notification bi di aimer vidéo bi et puis di ko partager jërë ngeen jëf.